xam ne golo du kañe de. yow xamoon nañ ñoon Simba Gaynde. waaye maa tay Simba maami Simbakat yi maa tay Simba Gaynde la non garaawul loolu am ay détails la nga yooyu mbiri góor la yaa ngi dégg góor foog nga am jaar man Simba naa ba tay fu ne Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la dara jaaxaluñu si Baye Mandione buy wax erreur la buy dox erreur la lu mu def erreur sama loolu la wax mu ne man sama lépp erreur la léppam erreur mais bu soobee yàlla boor bu jógee suma diggante ak moom lépp luñ ko waxatee sax man moom mën naa assuré loolu billaay ma tegee benn tànk andeer sama benn tànk boor bi ba def nii benn rek yaa ngi dégg de li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi bu ma jox dara man la jëntuwuma junniy xoyantaan faalewu ma leen dégg ma de téeméeram li jëntuwuma leen man xam nga lan laa xelaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie salaamaaleykum mbokk yi yéen ñu ngi suivre ci seen site internet luttetv.com ñu ngi leen di nuyuwaat rek di leen ziare jàkkaarloo waat ak Gouye Gui borom 15 mois ñu fekk ko këram fekk ko ak ay poulain am Pape Ndoye ak 10 000 problème ñoom ñaar nag ñu am combat Gouye Gui amagul waaye mbëri moom pare nañ pour bëri ak moom instant bi ku mel ni Gris Bordeaux yéen a ko seetaanal seen bopp ci luttetv mu ni pare na pour bëri ak Gouye Gui dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com ñu waxtaan ak ñoom ñett yëpp ziar naa la Gouye Gui. waaw Lamine ñu ngi lay fay d'abord onze billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent sant sama ñaari waajur maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Asek borom digal di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ti wér di nuyu sama xalifa général maam Cheikh Ahmed Tidiane di nuyu waa Thiénaba gi yëpp nuyu sama papa ak suma yaay nuyu sama soxna bébi nuyu sama grand frère Nas nuyu ñi nga xam ne vraiment ñoo may bëggee sama mag ñi topp ci man ñëpp xam ne vraiment dañ may bëggee chaque jour te yàlla tax dara xewul di nuyu suma rakk yi di leen ñaan yàlla seen combat yàlla may leen ndam 10 000 Pape Ndoye di leen nuyu Lamine yow di kontaan seet si bu baax. mais Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg te wér tamit Gouye Gui loolu est-ce que doo xoolaat parce que li nga koy wax bari na trop. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ak wér. fàttali nga ma sax. parce que suma benn kilifa bu baax vraiment gàgganti na ma ci keroog. waaw mais lu ma tàmm la mais wax nga dëgg yow comme que ni ma ko seetloo nga ko seetloo yàlla na fi jàmm yàgg ak wér. voilà ci loo nekk waaw sant yàlla wér di ko nuyu bu baax moom Abdoul Mangane Dubaï ak famille Mangane bi yëpp vraiment suma xarit la suma conseiller la suma papa la suma mag la suma lépp la. ñaari montre yi waa États-Unis ku ci mel ni Abdou Midina ku ci mel ni Diaz di waajal la 4 bi incha allah Grand Théâtre di nuyu ñoom Ndoye Diouf ñoom Gambien ñoom Abdou Diouf ñoom Bo ñoom Ndoye nuyu naa ñëpp daal amital vraiment ak Abdou Diouf bàyyi ma kenn. ñaari montre yi man damaa gis ko am ñaari soxna mu doon takk ñaari montre man benn soxla am ñaari montre laa yor loolu affaire star la rek. affaire star la rek Lamine. nga yor say booy. wala nga nekk ak ñoom bokk ak ñoom dëkk ñu am combat kii moom yaakaar naa bi mooy premier combat am. ci lutte avec frappe bi ngay ànd di waajandoo ak ñoom instant bi ci la nañ toll ñoom. waaw ñii mun naan sax duñ sumay rek sumay doom lañ kii defe naa ni xale la bi mu duggee ci làmb yàggul kii kamit kasaale ko na ko noonu ñëpp maa leen dugal ci làmb parce que ci man leen topp seen émotion samay bëgg-bëgg ba ñëw ci làmb kon tey defe naa tey bu ñu bokkee dëkk Thiénaba li alxuraan naan xarabal awlaa lu gën a jege gën a yey buñ ma jegee loolu suma fierté la kon defe naa combat bi lu ma ci mën yëpp dinaa ko def ba yàlla may leen dem ñoom ñaar ñëpp te defe naa ñu suma gaale fi lañ koy pare ñu bokk lépp amuñu xaajoo ci li ñuy def lu ñuy def dañ ma koy wax lu ñuy dugg dañ ma koy wax kon defe naa tey bu liy xewee rek war nañoo mën a def sortie ñu xam ne vraiment ñu ngi koy waajal comme ni ñu koy waajalee ñi doon jàppale Gouye Gui ñaanal ko di nuyu waa Gambie gépp di leen bëggee di wax ne vraiment suma ñaari booy 10 000 pour ak Pape Ndoye am nañ combat kii la 21 kii la 22 di ñaan yàlla rek yàlla may ñu ci dem yëpp seet te yàlla mën na ko yàlla def defe naa Pape Ndoye mooy njëkk bëri la 21. waaw kay xeexkat lay bëreel de 10 000 la 22 non yooyu moom garaawul yooyu moom amul problème. am na problème ku mësul a bëre te moom Pape Ndoye numéro 2 Pape Ndoye numéro 1 turandoo bi moom mooy sac de frappe gars yi dañuy jàpp di dóor rek. waaw moi du mel noonu. waaw mais li tax ma xam ne am naa ci confiance parce que bëgg-bëgg bu mu am ci làmb la quoi moom bëgg na ko li ko yàqatu rek mooy dëgër bopp mais bëgg na ko parce que nit ki bu amee bëgg-bëgg dañ ko ci jàppale. waaw dëgër bopp bi daal moom moo ci jaaxal parce que séance d'entraînement day forcer rek comme man la ma daan daal moom lay def. day forcer bul bàyyil du bàyyi day continuer te lu entraînement du loolu quoi. 10 000 nag des fois dama ko ciy mere waaw non 10 000 mi ngi ci yoon bi ndax ku def 9 combats defe naa benn défaite kooku champion nga mais li ko manqué woon rek comme li ma la wax rek mooy médiatisation day loo xam ne ci mbër da cee baax mun nga def 2 combats am médiatisation génn. mun nga def 50 combats amoo médiatisation kenn du la xam. mais nag comme que toog nañu waxtaan nañ suñu biir en famille comme nii defe naa incha allah lu bëri
bëri dina changé ci côté yëpp nag. lu bëri dina changé parce que li tax ma ne lu bëri dina changé parce que nit ñi buñ la gisee nga nekk ci ay loxo rek dinañ sax bët buñ la xool mais buñ la gisul nga nekk ci ay loxo am na fuñ lay dëkkal. ak lu mën a xew daal combat yi dañ ci tax rip. non bokkul man ñoom xam nañ li ma wax sax parce que tamit man du ma def ngeen gisal damay def loo xam ni jàpp ci suuf moo gën jàpp ci kaw parce que nit ki mën nga jàpp ci kaw te mel ni jàppoo ci combat bi ngisal yooyu tamit xaw lu ma leen yéene loo xam ne daal vraiment lu bon la mën naa ci jiitu lu baax nañ ci tooy ba pare te ñaan naa yàlla canam am yeneen revers yoo xam ni ñu may remplacer ci ñoom ñaar lay jógee te loolu ñu ngi ci yoon bi. waaw. mais yow ci loo nekk yow en personne. waaw man maa ngi nii di. est-ce que yaa ngi entraîné. waaw maa ngi meñcee maa ngi def benn séance di daw parce que tamit yenn paa boo ko jëlee gars yi dañ lay gis defe ne yaa ngi ci dara te fekk nag boobu xam nga làmb ji dafa bëri na ñuy wax mais bërul ñime bëri na ñuy wax ratatat mais bërul ñime. mais guy gi léegi balaa ñoo ñëw ci ñuy wax sax poids waxatoo ci dara lu tax. waaw Lamine boo ko tuddee sax dama lay mere poids baaxul Lamine poids day tax doo mën a simpi day tax doo mën a entraîner day tax da ngay sonn boo toogee da ngay tayel xam nga doo mën a sox sol yére doo daw doo am benn souplesse xam nga man ba ma jëlee sama combat yi ma ñàkk yëpp xool ko poids moo ma ko ñàkkal mais bi may nekk comme man rek 120 125 maa moom sama bopp moo tax poids waxutuma ci dara te dëgër bopp mooy li ma la wax ci Pam Doy rek dëgër bopp rek mais boo nangoo dégg ndigal non da ngay tegu ci yoon yëpp dëgër bopp moo ma ko indil. wax nga simpi sànq. waaw ni doo simpi. gëj nañ laa gis nga simpi sa combat kañ nga mujjee simpi sax mbër. sama combat Bazooka wala kan. non Bazooka simpi moo ko dama ko def de temps ama neex. simpi bu garaaw ama neex laa simpi ñetti yoon ci benn tàkkusaan. da ngaa mënatul a simpi wala. non mën naa simpi mais Lamine koy simpi boo jógee ci kër gi papa ci yaay ji baay ji doom ji sëriñ bi kenn ku ne naan la bu mu simpi nooy def da ngay toog rek. non moo tax léegi dañuy daane neneen dul simpi ñu ngi daan yeneen mbër yu dul simpi mais simpi moom incha allah adversaire présentement bi moom incha allah bu neexee yàlla luñ mën a def moom dañ koy simpi. yaa ngi laaj Gris Bordeaux ba léegi. non Gris laajatuma ko parce que tamit. non taxawal dama am sa yóbbante. waaw bi ban la. Tapha Gueye numéro 2 wax na Gris Bordeaux moom ci boppam wax na. Tapha Gueye numéro lu ma. Tapha Gueye 2 moom nee na bis boo jéem a yenu Gris Bordeaux laalo lañ lay tega rek nga. non Tapha daa baax Tapha moom sama fan si la bokk daa baax rek ma xam na ni ku dul Gris sax mun naa ko yenu est-ce que Gris dina nangu taxaw ma jàpp ci ngemb. Gris moom nee na gëj ngaa sempi. non Gris ci moom laay commencé sempi nag. sempi Gris yombul de dafa diis. man Lamine lu mu gën a diis arrangé ma. mas ngaa sempi ku yor poids Gris. ku ëpp Gris du ma tudd tur mais ku ëpp Gris barke Mouhamed. ci làmb ci làmb ji laa wax. waaw ci làmb bi maanaam am na ñu gën a diis Gris sax sempi naa leen mais ñu gën a diis Gris laay sempi loo am boo ko tuddee da ngay naan da ngay saboté nit wala mais boo xoolee sama image yi internet bi nga xam ne sempi naa lu gën a diis Gris. Gris Bordeaux yéen ñaar est-ce que budul sempi bi arbitre su génnee seen diggante nga samp jaaga xeex moom am nga fit boobu. parce que Gris Bordeaux moom instant bi moom nee na est-ce que mës ngaa gis mbër mooma dóor. est-ce que mës ngaa gis mbër mooma dóor rek. boo bëree Gris Bordeaux dina la dóor. non Gris day tal leneen. man mbër bu ma dajal di nga tal ni bu ma la jàppee wala bu ma la dóoree laaw bi moom bu la dal laaw bi la ñuy wax fi mu toll nii nee nañ mënuma xeex mais moytu leen laaw bi man loolu suma arme la. bu la dalee ci suuf nga jëm. non Gris ay laaw du ko dal. waxal leneen moom lu tax laaw du ko dal. parce que boxeur la. waaw yow boxeur la laaw di njëkk a dal. luggukatu jaana koy mujjee déggoo ma de am nañu mbër yu fi nekkoon dañoo mën a xeex lañ leen dominer maa ngi moom bu ñu daje woon nag dañ naan kii xanaa du Gris parce que man la may jàng mooy ay faayam moytu bu ñëwee fa laay jaar tell mu ni këpp wala birib yanu dóor suuf Lamine man du ma ngaa ko ci làmb. mën ngaa dóor Gris mu daan. barke alxuraan mën naa ku raw Gris mën naa laa dóor mu daanu c'est que man maa soxoru rek mais bu ma màmmee sa kaw benn dóor nga may dóor ma assumé ko ñëw sa kaw bu ma la dóor da ngay këpp waaw loxo buy posé nangam kilo macha allah touche de bois bu la dalee foo jëm. mais koo xamante ne xeex na xeex bañ jàpp ni mooy mbër bi daa xeex ci làmb ji tamit. Lamine. mbër bi dàq xeex man Gris je respecte beaucoup comme ni ma koy waxoon rek ni ma respecté Eumeu Sène noonu laa respecté Gris noonu laa respecté Modou Lo ba laaj leen ku ma ci am baax na mais ku ma ci am barke Cheikh Thianam dama lay daan fu wóor laa ko teg. Lamine la ma doon yàqal Modou Lo Gris ku ma ci am dama lay daan li ma doon yàqal dama koo xam li may dama koo xam yàlla nag moo ma am ndam yàlla moo xam ni mu koy defee mais uma ndam xawma ndam fu mu nekk mais ku ma ci am man dama lay daan. foo teg loolu. gëm sama bopp. ci mystique gëm lim non waajal ba pare ñu ne la combat mystique quatrième position la mais boo xoolee guy gi ba woon ak guy gi bii nga xam ne am na lu mu bëgg. mais ñoom tamit ñi ngi entraîné. comme bokkuñu xale la asa ciy feeñ xale la on a des jeunes. moom sax Gris Bordeaux moom nee na nañ ko jox xale yi comme da ngeen nekk fi naan ay xale ngeen. Gris moom xam na kuy guy gi parce que moom dafa am lu ma xaw a dencal tuuti benn bis jos da doon bëreeg man mu jox ko kale bi naan ko non image yaa ngi fi quoi boobu ba tey nag loolu dama ko dencal mais kale boobu laa ko naan moom comme que moom kale boobu moo ko joxoon moom na ko garder bu ñëwee ak man mu téye ko. xanaa sa premier combat ak jos ba la. waaw mooy bi ma la wax rek mooy bi mu ko joxe kale bi ba ko jos naan mais damaa xamul moom
moom ni muy sempee gars yi Gris na ko non. parce que da laa gis face à face nga lonko ko Eumeu Sène di fekk voilà yow ko comprendre fekk ma mu war a bëri Eumeu Sène Gris na ko non fooram la nag mais nag boo defee nii Gris moo ma jaay ci combat boobu loolu laa ko dencal nag. moo la jaay contre Zoss. moo ma jaay. waaw action la li ma la wax du denc de mi ci vidéo yi man du ma waxantu. mais nag làmb noonu la quoi man meroo ma ko ci parce que tamit làmb moo tëree noonu boobu Eumeu Sène lonkoon nañ keroog ñu affaire signature la rek moom it mu lonkoog Zoss xam naa mu ni xaaral ma jàppale kii te boobu laa gëjee sax gis Eumeu Sène. boobu la Zoss daan mu jàpp Eumeu Sène dóor yu métti. waaw comme mooy li ma wax genre lonko yi rek. Eumeu daan ko Eumeu daan ko kii daan kii. mais nag sant yàlla loolu moom day doxal làmb quoi. mënoon naa def ne mu gën a ñaaw mais Gris ku ñuy respecté la ku ñuy xool ci ay kàddoom la di ko roy du sama idole nag koo xam tamit dañ koy roy ci lépp vraiment bu tuusee mu neex bu feccee mu neex bu ñëwee mu neex bu waxee nga respecté royukaay la daal royukaay la vraiment loolu moom bëgg a bëreeg moom du tee moo xool ko loo xam jikkoom la mais nag wax dëgg yàlla moom bu bañee laal suuf moom na ma fi tegg rek. Modou Lo bu bañee laal suuf nag Modou Lo moom kan Modou Lo déggoo ma la wax ku ma ci am barke Cheikhou Thiénaba dama lay daan. mais Modou Lo noo koy daanee Gouye Gui. ku ma ci am laa la wax man loolu suma assumation bopp la man du nit du sëriñ du kenn man la guddi ñu toll li may yëg wala li may sentir man xam naa ko te li may may man xam naa ko du lu may nekk di waxaat li may doole man doole làmb doole da cee bokk li may doole kattan xam naa ko man. yaa leen ëpp doole instant bi. bokkuñu. yaa ëpp doole Modou Lo. bokkuñu Lamine dama ñuul fi mu toll nii xool ni ma ñuulee dama ñuul de. Modou Lo tamit dafa ñuul. bokkul Modou daa leer Modou mi day seetu. di yar si kii ñaari gànnaaw waaw non day seetu instant moom day seetu moom. borom si kii bi instant sax la baax instant moom mooy imam bëri. mooy imam bëri waaye léegi instant ak si kii bi gis nga si kii bi Ibadou la. yow yaa bëgg a xam mais nag noonu sant yàlla lamb moom vraiment gis nañ ci loo xam ne moom vraiment yokkute la ci ñun parce que ñu ngi ci am jéego yu am solo yoo xam ne vraiment sant nañ ci yàlla bu baax moo tax yokkute la ci ñun moo tax buñ ci wax rek ndeysaan dañuy sawar pour wax ci développé bu baax a baax. grand contre petit bi d'accord nga ci wala. non luy loolu grand contre petit ren bu amul dara du am fu loolu force la maire yi sax xamul làmb sax dañ koy waxtaanee Ama Baldé am na fu mu jëm. Gouye Gui am na fu mu jëm Boy Niang am na fu mu jëm yeneen booy kenn ku ne. Gouye Gui fan la jëm. non Gouye Gui moom ñaari ñi moom mënu cee bañam kenn Eumeu Sène Gris Bordeaux loolu moom mënu cee bañam kenn. Boy Niang waaw Boy Niang tamit comme ni ñu koy waxee diggante moom ak Balla Gaye lu jaadu la te it loolu combat bu logique la. waaw loolu moom vraiment combat bu logique la moom diggante moom ak Balla Gaye jaadu na am Modou Lo Ama Baldé jaadu na Gouye Gui Eumeu Sène jaadu na. mais nag Gouye Gui moom wax dëgg yàlla. dëgg rek tamit Bombardier jaadu na. mais Boy Niang moom waa géej waaye waxatuñ ci moom dara moom. non Boy Niang Balla Gaye jaadu na làmb ju neex la parce que tamit Balla Gaye amatul lu muy privé ci làmb. mais da leen a sonn yaa ngi dégg Boy Niang tey moo war a tey sax neexal Balla Gaye pour bëreeg moom. pas neexal sax mais muy làmb joo xam ni da ko war a soxla moom pour bëreeg moom pour mën a yéegaat man comme ni ma la waxee dama war a neexal Eumeu Sène pour bëreeg moom Ama Baldé tamit dafa war a def lu tout pour bëreeg loolu mooy làmb ñoom ñu jëlee leen fi parce que ñoom ñoo fi jëloon seen i mag ñun ñu jëlee leen fi ñun tamit suñuy rakk ñëw jëlee ñu fi loolu mooy làmb ji mën a avancé mais bu kenn calculé ñu bëgg a defaat ay mag seen biir non loolu doxalul làmb. yàgg Ama nag daañu waxatoo ay wax. non du neex sax. du neex parce que am na fu mu jëm am na fu ma jëm te maag Ama comme li ma la waxoon rek 50 millions ci beneen mbër 200 millions ci Gouye Gui bëggul loolu moom day am. waaw man bu ma xasee laal ak nit rek di nga xam man ban nit la. la man ñi gën a naqaree bëri ci mbëri man ci laa bokk. ñi gën a naqaree bëri ci mbëri man ci laa bokk te lu ma wax nit fu wóor laa ko teg parce que jàpp nañu mënu ma bëri gis nga Lac de Guiers dama gis benn bis ñu naan day défendre mais ki mën a bëri na ko fekk si daan ko ci défendre gi. kon tëlewul tubaab da lay njëkk jàngal moytu. njëkk laa jàngal yàq doo ko jàngal defar xam nga li ma la man nag ci loolu man ci laa sukkandiku ba nekk champion mais nag li ma nekk man kenn du ma ci jëlee mun naa bëree mënu ma xeex yooyu moom dina maa teg du maa te laalaat rek. boo laalee par nga xam ne Gouye Gui te ku laal nga teg ko lu métti. déggoo li ma la xoolal samay parmès fi ma jaar amul ku may humilier ci làmb du am xanaa mu ñëw yor benn poids bi yàq suma état ñëw toog di ngëmi mel ni mbaam mu fër moomu noonu bu doon loolu ay détail mais man amul ku may yàqal ci làmb xanaa ma yàqal sama bopp ñëw topp rapaay ñëw yor benn état bi contre Boy Niang bi may bëre toog sukk war a jug di bëri naan may ma loxo. ci biir combat parce que alxuraan yeneen image yi sukk war a bëre war a jug comme ni ma def suppalaise naan Gora Ndiaye ki ma nekk naan ko may ma loxo ma jug sama benn boy mi ngi ci kaw tribune bi di ko seetlu. ndax ne man ba mu naan may ma loxo laa pare ci combat bi après ci vocal bi la dugg ci groupe bi vocal wax lu ko neex ci laa ko jël orantenne xam nga rek wax ak moom mais tamit c'est normal dëgg la. mais loolu mooy làmb. am na solo léegi joxal kii Pape Ndoye. ci la sant yàlla bu baax a baax.
foo toll ci wàccaay bi. waaw ñoo ngi si wàccaay bu baax ànd seeg suñu grand frère Guy gi ak suma mag 10 000 problème ak waa gaal bi yëpp waaw du wàccaay bu baax ak waa école Mor Faram du nuyu président Pate bu baax a baax ak suñu entraîneur Ngaylum ak père Mao ñëpp daal waaw ñu si combat bu baax a baax. sa adversaire nag keroog bi mu ñëwee dégg nga lim la wax. waaw foog am na fu ngeen neen am na foo leen laale yéen ñaar xaw ma moo la daan xaw ma yow yaa ko. non laale wuñ de mosuñoo laale yàlla xam na ko mosuñoo laale bokk nañ tournoi nag mais mosuñoo daje mais sant yàlla li ñuy wax ji yëpp na yem nii rek mais buñ duggee si géew bi li muy wax yëpp fa la yem ndax maay diriger maay dox si kawam maay bëre bi maay daan incha allah. parce que damaa nekk si yoon sama tur jiit na si làmb grâce à Guy gi sant yàlla bu baax a baax nag mais sama dugg si làmb nag jaaxal na ñu bëri mais. dinañ ci wane preuve daal incha allah bu neex yàlla. man damay bokk si làmb. te ci kanamu fëgg la nga nar a jaar fëgg la nga xam ne xeex rek lay def. non moom taxumaa jóg rek yàlla dogal ñëpp di wax xeexam. moom sax avance bi ñi ko waroon a jël bëri na ma ñëpp bàyyi ko fi man ma amoon beneen combat ma delloo ko dem jël avance am ndax li ma dégg si moom daa mën a xeex mais dama koy ñamal leen rek na xool diggante Ama Baldé ak Malick Niang na ko yee tuuti rek si man der laa te buñ duggee si géew bi la koy xam. combat boobu na ko yee tuuti rek dama koy ñamal foofu cax la nag du ma ci xóotal mais na ko yee bu baax a baax na ko toog seetaan naat xool gëstu ko loolu mu ngi ci Pam Ndoye lenn li téere nag laay wax bu ñu duggee si géew bi incha allah dinaa ko wan bu neexee yàlla. waaw parce que liggéey naa li ma war a liggéey daal. pare nga pour xeex ci combat. pare naa pour lépp lu mu laaj nag laay def ak sama conseil ji may àndal sama grand frère Guy lu ma digal rek ma def ko incha allah. am na solo waaw. joxal ma 10 000 problème wala 9 000 problème. 9000 problème ci loo nekk. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si bi sant daal suñu ñaari waajur du nuyu waa Canaba bu wér du nuyu waa Pikine du nuyu gaa yëpp di leen ziar bu wér di nekk nag ci wàccaayu combat bi quoi di wax gaa yëpp ñu jàpp si bu baax a baax. le 22 nga war a bëri réew. waaw le 22 lañ war a bëree. le 22 dimanche yow dimanche bi ñu bis. waaw dimanche bi ñu bis topp incha allah. Thiès ngay bëree. Thiès la ñuy bëree waaw. incha allah ñaata combat nga bëree ko. man maa ngi ci 9 combat 8 victoire benn défaite. kan ngay bëreel. Abdoulaye bu Njar. dañ gis sa combat yi li si ëpp foofu nga koy bëree lan moo tax loolu. non ñaar rek laa fa bëree fee bëri naa fi 7. 7 fi nga ko bëree. Iba Mar. mosoo def grand combat def 9 combat. non spécial rek laa ma sa bëree quoi. sa adversaire xam nga ko bu baax. waaw dégg naa ko xam naa ko bu baax incha allahu rabbi le jour si incha allahu rabbi dinañ ko tegal lu métti parce que entraîné na leen war a entraîné quoi parce que ñu ngi suñ ginnaaw grand frère mu ñuy teg ci code quoi ñu ngi entraîné bu baax a baax ngoon ñu dem entraîné ci suñ igri nekk si lu nu war quoi dèjà nag wane preuve rek moo ci des incha allahu rabbi ñëw ñu ngir xeex ñëw ñu ngir bëre quoi dinañ xool nag li làmb ji laaj rek ñu def ko incha allahu rabbi. bu laajee xeex ngeen xeex bu laajee bëre ngeen bëri. noonu la fa demee pare ngeen daal ci côté yëpp. yëpp pare nañ si incha allahu rabbi. côté mobilisation. waaw ñu ngi ciy dox nag bu baax a baax di woo monsieur le maire Talla Diagne di woo waa Pikine yëpp di woo Abdou Ñing di woo gaa yëpp waaw di woo tamit suñu grand frère Guy gi di ko wax tamit na si jàpp bu baax a baax di woo ñëpp daal. waaw parce que combat bi moom dañ cee war a yóbbu mobilisation bu am doole parce que ñu ngi soog di bëre grand combat kon nag gars yi war nañ cee jàpp bu baax a baax waaw maa ngi soog di bëre grand combat mais nag duñ gan ci làmb ji quoi mais nag ñu ngi soog di bëre grand combat kon nag bëgg nañ gars yëpp ñu jàpp si ñoom naar ña nga gars yëpp waaw incha allahu rabbi. jaajëf joxal sa waay mu woote. wóolu waa Thiénaba. waaw Lamine maa ngi woo waa Thiénaba Seck yëpp di woo Abdou Ñing gis naa ni ma taxaw na ma comme doom jàppale na ma si combat bi bu baax a baax di nuyu sama président fan sa club Talla Gueye moom sama mag la di nuyu ñoom Ibrahima Ndiaye di nuyu ñoom Talla Ndong ñoom Sine Soleil di nuyu sama boy yi may àndal ami d'enfance ñëpp ku si mel ni Bàcc Seck Amadou Bousso Pamar Fall Mamour Alaaji Nas Baye Talla Madiop Cheikh Biram Kaana Ndiaye Marle Boy Bool ak sama benn rakk Maam Talla Ndiaye di nuyu nag sama famille yëpp di nuyu sama tonton Diagne jàppal na ma si combat baax a baax waaw di nuyu sama patron Rayane jàppal na ma si combat baax a baax di nuyu daal képp ku ma jàppale si combat bi aw ma sa fay Guy gi nag amuñu fayam gis nañ ñu taxawoo far la ci kër rek dafa neex si xol kon ñu ngi koy sant bu baax a baax man jooy ma papa bi sama papa génnee àdduna ba léegi jooy ma papa waaw moom laa def suma lépp moom la ginnaaw sumay mag suma lépp moom la di ko sant bu baax a baax. di woo nag monsieur le maire Talla Diagne gisaguñ ko mais ñu ngi koy woo mu jàpp si combat bi comme ni ko Abdou Ñing defee waaw di woo ñëpp di ñaanal Pam Ndoye sama turandoo yàlla may ko ndam samedi incha allah ci kaw Jackson waaw di ñaan tamit yàlla may ma ndam man tamit
jël bu set wecc si barke Seydina Mohamed di ñaanal 10 000 borom yàlla may ko ndam di ñaanal Gouye Gui yàlla may ko combat bu gaaw ci barke Seydina Mohamed di nuyu waa Thiénaba Seck yëpp nag di nuyu suma sëriñ Mamadou Seck bu baax a baax di ñaanal Baye Cheikh Ahmed Tidiane mu yàgg fi si barke Seydina Mohamed di nuyu suñu aas may na kaar yëpp incha allah. salaam. baax na kii kay woote na. waaw comme ni ko booy waxee rek tey moom du Gouye Gui quoi suma ñaar rakk yi la vraiment muy loo xam ne moom ku ma gis may wax rek di nga xam ne combat am na fu ñu toll. di woo waa Thiénaba gi yëpp nag Abdou Gningue ak Talla Diagne monsieur le maire ak Khalifa Ndiaye vraiment Thiénaba région teg nañ ko loxo Mansour Ndiaye xam nga nañ jàppale booy yi dinaa woo Mansour Ndiaye ci kanam. moom dina may boy kaar wala mu xool nu mu leen di defal incha allah daal Thiénaba su ma man du fans club man wax naa Cheikh Gueye ak Pape Soleil ne leen carrément nañ dajale booy yëpp mobiliser nekk ci ginnaaw booy parce que man moom su ma wàllu wéy na man bu ma demoon bay bëre moom ku ma woo nga dem ku ma wóolu nga dem parce que événement la mais nag su may rakk jàppale leen moo ci des quoi te li may wax ñoom xam nañ ko te loolu la ñuy fexe di dund di ci liggéey parce que tamit luñ ma wan la rek cër bu ñu ma jox la ma delloowaat leen ko te gëm naa incha allah dinañ nekk champion. waaw gën naa ne dinañ nekk champion kii sama dëgër bopp gi la yor kii sama dof gi la yor kon defe naa ne loolu moom signe la waaw te defe naa ni tey it liñ fi nekkee xam naa ko entraînement tëdd nelaw waxtaan doxaanuñu xam nga téléphoné wuñu te loolu dal na xel. bu doon dañoo nekk mais ñu ngi vocal. waaw non ñi mënul ñàkk 10 000 barki dem maa ngi ko naan tëddal. muy génn bopp bi di kii kër xawal di vocal waaw dama doon jël téléphone yi sax mais ma ni garaaw comme que demee na nii rek garaaw naa bàyyi ci la ñuy régler yenn détails pour gars yi war a jàpp Lamine daal vraiment kontaan naa parce que tamit li tamit cër la ñëw seet si ma su may booy am combat nga seet si ma yaatal ma loolu moom wane ne yow ci man nga bokk kenn ku nag am nga sa journaliste mais yow sama journaliste nga suma rak nga waaw loolu mënul ñàkk loolu moom mënul ñàkk bala nga tew nga def fer yu lay daw rek mais rek Lamine suma Lamine la quoi di woo ñëpp nag ci combat booy di la wax ne daal incha allah li gën a am solo mooy nañ leen ñaanal yàlla may leen ndam parce que premier combat dafa métti grand combat dafa métti premier combat xale bu ndongo dóogu dafa métti man xam naa ci dara ne leen ñaanal yàlla may leen ndam yàlla mi may ndam yàlla may ndam bu set wicc ci carte Seydina yàlla mun na ko yàlla na ko yàlla def Lamine yow tamit di la ñaanal nga dem ba sa site bii nii nga toog nga yor ay télé yàlla mun na ko yàlla yaa ngi ci yoon bi yaa ngi ci va bi parce que tamit man du ma wax nit ne yàlla ngi nii te gisuma ko quoi des fois nga def intervenir mais commentaire yi ba macha allah benn lay doon wala nga fexe ba indi loo xam ni tey wala nga wax maa ngi doon dégg temps ci ginnaaw ngay wax ci état bi wax bu am solo fi ma toog lan doon toog ñu koy décoché di wax ne vraiment lii ñu bëri bëgg na ko mais li Lamine wax dëgg la kon defe naa ne loolu tamit luñ la yeggee la waaw te da nga koo teg ci yoon tamit waaw sant na la gërëm ñëpp di jox ñëpp rendez-vous xam naa war nañoo seet suñu mbokk yi Gambien yi incha allah la 15 bu soobee yàlla nuyu ñëpp sant ñëpp di wax ñëpp waa Gambie nañu teer bu soobee yàlla sant naa ñëpp bàyyiwuma kenn Lamine jaajëf. xam ne golo du kañe de. yow xamoon nañu woon Simbu Gaynde. waaye maa tey maami simbakat yi maa tey simba gaynde la non garaaw loolu am yooyu détail la nga yooyu yëpp mbiri góor la yaa ngi dégg góor foog nga am jaar man simb naa ba tey fu ne Baye Mandione mi nga xam ne léppam ay erreur la dara jaaxaluñu si Baye Mandione buy wax erreur la buy dox erreur la lu mu def erreur sama loolu la wax mu ne man sama lépp erreur la léppam erreur mais bu soobee yàlla bor bu jógee suma diggante ak moom lépp luñ ko waxatee sax man moom mën naa assuré loolu billaay ma tegee benn tànk andeer sama benn tànk bor bi ba def nii benn rek yaa ngi dégg de li ma waroon suma diggante ak promoteur bi ak sponsor bi bu ma jox dara ma lijjantiwuma junniy xoyantaan faalewu ma leen dégg ma de téeméeram lijjantiwuma leen man xam nga lan laa xelaat ñu bëree ba pare mu ñëw faama man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie